Siteu moo mën fuuf Balla Gaye bu Siteu suivre programme bi da koy duma da koy daan loolu kenn du ko dindi. Balla Gaye est-ce que xeebu ko woon Boy Niang daan ko est-ce que Balla Gaye nekkul ci configuration boobu noonu est-ce que Balla Gaye am na encadrement boo xamante ne bu voyagé gul mën na koo am foofu Sénégal nan ngeen gisee Balla Gaye numéro 2 ci combat bi mu jëm. bon man de li ma siy njëkk a wax bàyyi ko si mu daaneel mooy man moom gëw ma ne que li mën a am ci biti mën na ko am fii ci biir réew mi parce que Balla da ngay gis rek entourage bi fii ci biir réew mi kenn du ko may mu noppalu kenn du ko may mu noyyi guddeeg bëccëg suba ngoon booy ñu ngi biir këram. PlayStation ba 4 heures du matin xam nga donc man daal dama jàpp ne que il doit prendre son adversaire qu'il a au sérieux xam nga nag actuellement nii amul kenn ku jël adversaire u Balla Gaye numéro 2 au sérieux parce que ñàkk ko jël au sérieux rek weesuur maanaam combat am ak Siteu taxaw déggoo sax ku ci communiqué ay Balla Gaye Modou Lo rek ngay dégg ñuy wax ay Balla Gaye Modou Lo ay keneen ak keneen Balla moom dafa mel ne ko fàtte ne sax daa am combat Zarko ko dafa ni tey naan ko ay jël maak ay nangam ak sàngam il faut nag mu xam ne que combat bu sérieux la am de est-ce que xam nga Siteu chance yi mu am pour daan Balla Gaye sax amu ko woon pour daan Modou Lo man loolu dama ko gën parce que façon bi Balla Gaye di taxawee façon bi Balla Gaye di bëree te amul xeex bu agressif bi Modou Lo am te Siteu aussi tamit am yenn qualité yi ci bëre nekk nit ku njool ba pare am résistance ba pare teel a génn dem liggéey ji man pour man Balla Gaye doit prendre ce combat très au sérieux te dafa war a génn dem parce que temps bi nag mu ngi dem février lañ nekk ni actuellement jeex na mars avril mai moo ci des ak juin damaa xamul 4 mois moo lu ngeen di tiit ci ponkalum jëmm lu ngeen di comprendre ponkalum jëmm ah lan ngeen di tiit ci ponkalum jëmm boo xam ne nii gàddaay na fi boo ñaa ñëw defal fi bagage rakk ji ñëw defal ko bagage mu daal Gris Bordeaux yaakaar ne moo ci ne punkal moomee ci boppam yorum xaalis sa mentor bi tëgg combat bi yorum xaalis di lay sponsorisé nga toog ci say kër yu neex yor sa soxna ànd ak say suq biir géejawaay ñu topp la di la xalamal di la babeel di la tafal say photo yéen ngeen di inquiète ci état physique bu Balla Gaye dama la koy wax ne la man li ma gis de base ci Siteu dama la koy waxaat léegi programme bu Siteu moo mën fuuf Balla Gaye bu Siteu suivre programme bi da koy duma da koy daan loolu kenn du ko dindi donc combat bi bu ñuy wax Siteu est le favori benn ñaareel bi bu Siteu toppee programme bi déglu ma baax li ma lay wax Siteu bu tax billaay wallaay talaay léegi ngeen ree dimanche dana awa course nag moom déglu ma esa yi xamal lii yëpp muy wax nii maanaam Balla lay waxaale Balla lay waxal nii nee na fi mu toll nii c'est du n'importe quoi ki sérieux quand même il a raison pourtant li may wax ni bàyyi ci xel non programme mu d'entraînement xam naa ne Balla Gaye man xam naa ne Balla Gaye xëbal nii rek xam nga Balla dafa nekk nitu defi te moom yàlla dafa dogal daa bëgg Balla léegi yii bu ko waxee billahi wallahi wa taala laa la wax ne la programme mu Siteu laa lay wax wax ni Balla Gaye bu xeeb bay bayalee Siteu bay bayal musiba ma mais loolu la xam nga loolu laa wax tout à l'heure mais coach quand bu ñëwee fii di ñu wax naan ay Siteu mooy favori ci combat boobu dafay déliré barki yaa rasulillahi Siteu mooy favori waaye tegoo ko fenn ci lan nga ko teg ci lan nga ko teg kaay yi ñëw nga ñëm ci performance sportive actuellement les derniers combats ñëw ku jugee ci ñaari défaite ku jugee ci ñaari défaite ak ku jugee ci benn défaite ak benn victoire donc yow victoire ak défaite nga jëm wala ci performance physique mais ci performance non performance physique laa lay wax mais léegi ci corpulence physique xoolal ci dernier adversaire bi dama ne la Siteu moo mën Balla Gaye dernier waaw non defal ndànk dernier adversaire bi Balla Gaye bëreel comparé ko ak dernier adversaire bi kii dernière façon bi Balla Gaye bëree sport xam nañ ne Moustapha Tine c'est pas préparé comme il faut lañu waxante dëgg ñun ñu xamee sport dëgg xam luy état physique ñun daa am état physique boo xam ne nii c'est bodybuilding am état physique boo xam ne nii c'est venir pour lutter c'est deux choses différentes du benn parce que am na yenn genre type de muscle yoo xam ne nii boo ko yoree boo ñëwee si waay da ngay perdre sa flexibilité tu n'auras même pas l'énergie qu'il faut pour se débattre. waaw effectivement mais daal pour revenir à non pour revenir man je te le dis xaw ma lu la Balla Gaye wax mais la réalité laa lay wax Siteu li mu yor ci programme jamono ji gis ngeen ko contre Modou Lo li mu indi programme bi programme bi muy yeggale la pare gutoon contre Modou Lo il était même pas prêt wóor na yàlla am ngeen fàttali ko dafa jëloon masse ma taxaw wax ne leen non daf leen nak lii début la jour combat bi da ngeen gis leneen mais programme boobu lay continuer dama lay expliquer ne la bu ñëwee mooy ëpp doole Balla Gaye benn ngi noonu mais bu Balla demee nag Balla su demee ñàkk dem ci yow déglu ma la xalaat billahi bu ko Siteu billahi frère xaaral ma gën a jege wax la xam nga man ragaluma dara dama la koy waxaat léegi dama ne
billahi wallahi wa taalahi bu Siteu continuer programme bi mu commencé contre Modou Lo mooy ëpp ñaari yoon Balla Gaye moo koy ëpp doole fuuf du benn moo koy gën a dëgër moo koy ëpp résistance moo koy gën a rapide moo koy ëpp njaxlaf na ko continuer billahi wallahi wa taalahi bu ko Siteu continuer billahi Balla Gaye du ko ëpp doole Balla Gaye xamal ma ci lu mu ci am maa ngi bëri ci yow gis nga préparateur de boxe Siteu bi gis ngeen ko wala xamoo leen ko mooy tubaab bi yéen a ngi réeré mbir foofu laay waxaat fii la gars yi di wax di nooyal Balla Gaye Modou Lo seetaan leen Siteu na continuer Siteu maay wax ak yow de wala maay wax ak yow de yi muy wax ni yëpp Balla lay kañ rek di ko di maanaam xam nga Balla xam nga ko si man dama koo xam ba jeexal ko tàkk yéen nag bu la neexee mun ngeen ko bañ a xam waaye moom yàgg na fee taxaw di wax ne Balla bu demee yaakaar déglu rek moo waxal dama ne la moom mi yàgg na fee taxaw di wax bëgguma nga waxal ma sa yoon nekk waaw kon noppi naa mais coach da nga maa laaj coach Omar coach Omar da nga maa laaj waaw coach Omar yow wax bàyyi ma man li may wax maa ko xam coach Omar da nga maa laaj ci yow laay tontu bàyyi la ma ko moom mu wax ay waxam man sama yoon nekkatu ci léegi li may wax mooy Balla Gaye numéro 2 bu mu xeeb adversaire am parce que adversaire bi mu am kenn du ko xeeb Lac de Guiers numéro 2 xeeboñ nañ adversaire bi devant moom taxul bi mu ñëwee gis nga Lac de Guiers numéro 2 yóbbulu ko dara bu combat bi duré waatoon damay gëm ne Siteu day am ndam ci Lac de Guiers numéro 2 parce que Lac de Guiers jeexaloon na tàkk combat mag Modou Lo buñ ci dooli waatoon 5 minutes Modou day abale parce que Modou actuellement jeexaloon na tàkk moom aussi tamit te Siteu dese woon na est-ce que programme bi est-ce que comprendre gis nga programme bi donc encore une fois mu leer na leer yàlla Siteu bi nar a ñëw contre Balla Gaye moo nar a gën a pare bi ñëw contre Lac moo nar a gën a pare bi ñëw contre Modou Lo moo tax ma ne la gis nga programme bi ba pare di ma dëpp xel bàyyi li ngay def est-ce que comprendre nga kon Balla Gaye numéro 2 n'a qu'à prendre son adversaire au sérieux ba beneen affaire bi ci topp mooy Siteu dafa am lu wane ci Modou Lo mooy recul frein remise boobu mu doon def attention te buñ demee ci côté bagarre Modou Lo moo gën a ëpp garde Balla Gaye numéro 2 moo ko dàkk esquiver te pourtant terewul jël na ay coups Siteu te bu Balla Gaye encaissé coup Siteu est-ce que dana bëre bopp moo tax may la attention Balla Gaye numéro 2 n'a qu'à prendre ce combat très au sérieux et puis tamit mu génn ci caaxaan yi mu nekk génn dem liggéey ji préparer combat bi mu am parce que combat bi bu ci daanoo dina doywaar de dina mel ni combat bi Franc bu Ama Baldé daanu ci Franc parce que bu la tarki ndaay daanee fii yéen Sinois yi Siteu daal bu fekkee ne yaa ngi may dégg Siteu Senghor programme daal asalaamaaleykum wa rahmatullahi continuer ko jaajëf Jules continuer ko programme bi na ko continuer na leer ju la fi leen di ruube mais dëgg bi laa lay tegal de su waay billahi wallahi wa taala dégg naa la donte ni dégg naa la mais au-delà de Mbalaga yu kenn xamul wala li ngay wax Balla Gaye numéro 2 mais li ngay wax dafa am man Siteu bi mu ñëwee face à Modou Lo mais man dama wax ni Siteu bi ñëw face à Modou Lo Balla Gaye bi ñëw face à Tapha Tine ëpp ko doole problème mu niveau peut-être ngay wax Siteu problème mu niveau gi muy bëree wala problème mu daan yenn gars yi daan ba mu jaaxaan lay am mais Siteu bii bu continuer programme am Balla Gaye il a intérêt à prendre au sérieux adversaire bi mu am du ma taay di ko Serigne Diour